jàng ma de saag bi nga ma jaay 100% ambiance laa woote ku dee sa yaay juraat ku dee bàyyi projet. waaw nañ ko gisee nokku nañ ko gisee nokku. tooy ko ba mu tooy jaw ko si taata mi ba muy linja. yow nag dangaa ñàkk fayda de te dangaa tàppe wax nga see génn wax rek su nekkee jëloo de sonn ñoom. du dugalal film bi. jàpp la di la wal nga naan ko Cisco yow ko sa yaa ko mën Cisco fi ma jàpp neex na Cisco fi ma yóbbu oh là là oh my god oh yeah ta gueule mystical yow ni ma tamaata doom sama yaram yàkkamti Cisco. Mbaye Ndiaye noppil. di duul naan. Cisco la war a xam boobu yow ñoo ngi yor ngay takk aaw. waxuma osé Cisco laa wax. Cisco osé na laa wax. parce que osé na man bu ma ngay osé wu ci zombre bi di am nii. ah yaay français bi voilà bëgg de sama waa ji. yow yow xaar. yow xoolal rek leen de na nga kii waaye lu la jëral li du ma tàng waaye lu la jëral li nañ dem bi baax banque la si xam nga na fi bay dem na na fi mbay daa dem daa tax ma faale yow mënoo bàyyi su may tagg na fi mbay nga ciy dugg kii lu tax mu seytaane yow ay yaa dama lay yow bi ma la nga fat xamaa nañ ci kër gi yow dimbale ma waaye ko indi ci kër gi yow na fi mbay la ëpp valeur ndekete mu ngi nii jëndal na ma sëfa di mosoo maa jëndal dara di yàlla nekk coow bu jàmm waaw waxal li nga wax man damay dem dans la foulée. parce que day may wax muy tontuwaat di wax muy tontuwaat te ci man la war a terminer wax naa ko bu yàgg sa xel moom ci jànk bi de ma ne Cisco dina day takk ñaare premier jour koor lay sëy si te yow nañ arrêté épisode bi sa xel moom ci jànk bi nañ wax. Cisco caga la. sa xel moom ci jànk bi Cisco caga la. ah génnal foofu sa xel moom ci jànk bi daal.